asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu wa basiri saabirina alazina isa asabatuhum musibatun xaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun bokk yi ñuy seetaan ci réew mi ak bitim réew gannaaw bu ñu jotlee bokk yi wàccu liggéey Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Touba Serigne Saliou Mbacke ñaan yàlla sunu borom mu dolli yërmande ci moom te taat na ci barkeem di ñaanal Serigne Khadim Mbacke mi ko wuutu tey ab xalifaam suñu borom dolli ko sàmm te yeggale yéene way juróoma ci moom ñaanal ko Cheikh Mouhamadou Bachirou Mbacke mi toog te jataayu Serigne Touba Serigne Saliou Mbacke suñu borom dëgëral ko ci jataay bi mu wuutu kilifaam gu baax ko wuutu Serigne Cheikh Saliou Mbacke bokk yi nag ñu toogoo kenn ci njabootu Khadim Rasoul kenn ci njabootu maam Thierno Birahim di Serigne Modou Mahfous Mbacke xalifa soxna Maymuna bintul Khadim di xalifa soxna May bintul Khadim waaye di doomi Serigne Cheikh Awa Balla Mbacke moom Thierno Birahim jëmm ji fi jóge nag di Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou doonoon kenn ci moom koo xam ne seen diggante jiitu na tey waaye jiitu na démb muy loo xam ne seen kilifa yu baax yi fi jiitu woon moo ko defoon loole nag ginnaaw bi nga xamee ne Serigne Saliou jóge na fi it Serigne Cheikh mi fi nekk tey wéyal taxawaayee Serigne Saliou doon taxawee njabootu Serigne Touba gi te ñëpp ràññeekoon diggante Serigne Saliou ak soxna Maymuna Mbacke bintul Khadim Serigne Cheikh mi nag ginnaaw bi mu noppee gis Serigne Saliou taxawaay bu soxna May amee woon digganteem ak Serigne Saliou la Serigne Saliou amoon ko ci soxna May loolee mu sof ko ci Cheikh Mouhamadou Mahfous Mbacke mi ko fi nekkal tey moo tax nag ginnaaw bi yàlla suñu borom dikkee ak dogalam ci wàccu liggéeyu Serigne Cheikh Saliou Mbacke ñu ñëw nag fii ci kanam Serigne Modou Mahfous Mbacke fekk ko fii ci tool yi ngir am ay témoignages yu ñu defal ci jëmm ju tedd yu nga xam ne moo fi bàyyi ko di Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou kon Serigne Modou Mahfous bisimilah. bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh sëñ Mouhamadul Mokhtar ni ñu ko waxee danoo ñàkk jëmm ju tedd di kenn gu mag ci njabootu Cheikhul Khadim di kenn gu mag ci yoonu murit di kenn gu mag ci diine islam mu di Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke mu doon xalifa Cheikh Saliou Mbacke ridwanullahi taala alayhima wa nafana bi barakatihima doon jëmm joo xam ne fa tabarakallahu dafa mat ci fànn yëpp xaafit la alim la abid la boroom alxuraan la woon boroom xam-xam bu mag la woon jaamukatu yàlla la woon ci lu wér liggéeykat la woon itam waaye yooyu yëpp nag teewul da ko boole woon ak doon taalibe Cheikhul Khadim di ko dund di ko waxe di ko jëfe man gannaaw bokk gënu bokk it yàlla def na jaxasoo woon noonu lool jaxasoo gu yàgg ndax 1967 bi ma jógee Mbul Kayel kër Sëñ Habibu ba ñëw kër Sëñ Sohaybu laa tàmbalee jaxasoo ak moom mu ne ci këram googu yi ci wetu kër Sëñ Sohaybu di ma dàggi di ma digal ma gis may tëj bëti ci yoon wu sell ba nga xam ne ci la awoon ñu bari Sëñ Cheikh taalibe gi ak liggéeykat ba mu doon liggéeykat yaar yooyu lañu gën a ràññee ci moom waaye lu jiitu loolu dafa bokk ci borom xam-xam yu mag yi loolu ku ko xam baa nga jege ko xam nga ci lu wér te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne al ulama warasatul anbiya borom xam yu mag yi ñoo fi wuutu ñooy remplacer ñi sunu borom yónni nga xam ngeen ne gannaaw Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sunu borom du yónniwaat beneen yonent waaye borom xam-xam yi ñoo leen di wuutu Sëñ Cheikh ci ñooñu la bokkoon saxoon ci jàng ak jàngale saxoon ci yare saxoon ci nangoo liggéey boole kook nag
taalibe bu mat sëkk bu dëggu lool te sëñ Tuubaa ku ne gis na li mu wax ci jàng ba am xam-xam wëlbati ko di ko jëfe Cheikhul Xadim dafa wax ne al ilmu wal amali jawharaani li xayri daarayni yajlubaani nee na jàng ba am xam-xam wëlbati ko di ko jëfe mu ne yaar yooyu yaari gànjar lañu yoo xam ne li muy bijjal nit ki la ci nit ki di jële mooy yiwu àdduna ak yiwu alaaxira suñ Cheikh ci ñooyu la bokkoon doon it koo xam ne liggéeykat la woon lool ndax man 1967 léegi defe naa ne juróom benn fukki at yu manqué benn la waaye maa ngi ko fekk mu sax ci di liggéey ak jaamu yàlla ba yàlla def ñu teg ci ab diir teg ci juróom benn at wala juróom ñaari at 1972 Cheikh Abdoulaye Mbacke jàmbaar bi bu mag ja tànnoon ci sëti Sëñ Tuubaa yi yóbbu leen Màkka def la ci waral lépp jox leen digal ñu dem joxe ji seeni farata muy juróom-ñetti sëti Sëñ Tuubaa ak lenn ci bokki gédde yi ak lenn ci waa kër Mamour Anta Sali juróom-ñetti sëti Sëñ Tuubaa yi nga xam ne ñoom la Cheikh Abdoulaye yebaloon Màkka kenn ka mooy sëñ Abdul Hakim moom sëñ Basiiru ka ci topp mooy sëñ Cheikh Mbacke mii di sëñ Cheikhum sëñ Saalixu ka ci toppoon mooy sëñ Cheikh Mbacke moom di xalifa sëñ Abdullahi borom dërbu ka ci toppoon mooy Mamour Mbacke mii xalifa Cheikh Mamadou Murtada ñeent ñii la sëñ Abdoulaye tànnoon seggi leen boole leen yoon wa tànn nit ñeent ñoo xam ne Cheikhul Khadim moo jur seen waajur wu jigéen te ca magoon di sëñ Modou Mbacke gelongal moom soxna Fatim Mbacke mu mag ka ca dafa di sëñ ka ca toppoon di sëñ Mor Mbacke moom soxna may mën a Kubra ka ca toppoon di sëñ Khadim Ñang moom soxna Ami Cheikh ak man Mouhamadul Mahfouz waaye diirub la noo ànd nekk ca diggante Makka ak Madina ak Jidda ci laa gën a ràññee taxawaay sëñ Cheikh ak pas-pasub sëñ Cheikh ak jaamu yàlla ak sëñ Cheikh ak xam-xamam nag bu yaatu loo te leer nañ ndax nit ki bu ngeen àndee weer wala weer ak lëf boo xam ne tàggu leen guddi tàggu leen bëccëg lu bari da nga ko xam ci moom fekk na xamoon naa ko ci kër sëñ Soy bi at ji ko jiitu waaye nag ànd gi Màkka tàgguwoonu ba dellu si ci laa gën a ràññee sëñ Cheikh ci pas-pasam ak taxawaayam ak jox gum jox paal diini islam bi juróom-ñetti fan ndax jamono yooyu ku aji Màkka ko ni le minimum mooy da nga def juróom-ñetti fan ci Madinal Munawwara nga xam ne waxtu juróom yëpp ci jumaay Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fan ñu koy defee waaye bari na ci loo xam ne da ngay julli tàkkusaan ba dellu si sa dallukaay ba waaj ba timis jege nga ñëwaat fekkaat sëñ Cheikh fi mu toogoon wala mu julli timis toogaat fa ba julli gee ba def ay nawaafilam mu noppi ci nga xam jox paal gi mu jox paal diini islam ak jaamu yàlla bu dee ci wàllu tërbiya ko ne gis na ne yoon wi nga xam ne ci la wajurum tedd ba awoon de Cheikh Saliou Mbacké yoon nga war ci la aw dundalaat daara yi yëpp di ca dépensé lu kenn na xamul nu mu toll moo xam ndaw yi toll ci jàng moo xam ñi leen di jàngal lépp lu war ci ñoom suñ Cheikh di ko def ak di leen yarub diine di leen toqit ci wàllu liggéey nga xam ne képp ku jóge ci daaram ji rek mën ngaa demal sa bopp da nga xam nooy saytoo sa diine da nga xam nooy saytoo sa àdduna ci wàllu liggéey bu dee ci wàllu taalibe gi dégg naa témoignage bu ci sëñ Bassirou Mbacke Abdoul Khadir def démb wala bëkk démb wax ne Cheikh Abdoulaat mi ko waajuram
jébbaloon lépp lu mu mës a bay ci dugub ak gerte da ko jébbal Cheikh Abdou Lahad bi mu demee bëgg sëddu Cheikh Abdou Lahad it noonu la ko wéyal ci waajuram da Cheikh Saalihu Mbacké sëñ Cheikh musta jariñoo mbayam du gerte du dugub bi mu demee ba yebatu sëñ Tuubaa gi nekkatuñu àdduna loola mën na caayam ndax doyoon na sëkk kuy liggéeyal njabootu Cheikhul Khadim ba noppi leen a gis loolu doyoon na sëkk waaye dafa mel ni dafa feddiliwaat ak laxasaayam ci ay magam ak i rakam képp ku sëtu sëñ Tuubaa at mu ne dana am lu ñu sëñ Cheikh warloo ak yow ak foo mën a nekk danaa yebal yaakaar naa su ma juumul Souhaïbou Fall la tudd wala Bassirou Fall boole ko doomam ba fa nga nekk muy ne la lii de sëñ Cheikh moo la ko jox nga xam ne lii day jàpp ni sa wajur bi fa nekkoon di doomu Xaadimu Rasuul day jàpp ni moo fa nekk rek mu ñëw di ko joxat di ko joxat loolu fekk na ndaw yu mel ni man loolu yi man mii la war ci moom waaye pastéefam ak dogoom ak gëm sëñ Tuubaa ak it feddali wane ne la mu daan def ci suñuy waajur loolu lay wéyal noonu la ko daan defee sëñ Cheikh daal moom nit la koo xam ne ab royukaay la kon nag noo ngi ñaan suñu borom al aliyil xadir suñu borom mi man lépp te dara tewu ko mu teere ko ne mu gën a tedde ci àjjana yi gën a mag wane la ko maamam wane la ko ay waajuram boot gi mu fi bàyyi itam nuy rafet ñoom njort lool tàmbale ca Cheikh Mouhamadul Bachiru mi nga xam ne moo mag jamono yii ci njabootu Cheikh Salihu moom it ku kenn la woon ku déggaloon sëñ Cheikh la ku ko jege ak njabootu boppam gi nga xam ne sëriñ Xaadim Mbàkke moo fa mag te moom it yoon woowu bàyyam awoon rek ci laaw jaamu yàlla nanguwoo liggéey di jàngale di yare di suñu mbokkum bopp itam moom sëñ Xaadim kon nag maa ngi ñaan suñu borom sàmm leen dëgëral leen ba yoon wi nga xam ne ci la sëñ Cheikh awoon ñu wéyal ko ba àggaleel ko ab liggéeyam te loolu rek mooy am incha allahu ndax yoonu Cheikhul Khadim amul tànki gannaaw tànki kanam la am di ko nag siyaare yoon wépp tàmbalee ca kilifa gu mag ga yaa Cheikh Mouhamadul Muntaxa xafidahullah wa raahu ñaan sunu borom yàggal ko fi lool te may ko wér di ko siyaare it sëñ Mouhamadul Bachir ba démb rek maa ngi ko koy wax yaakaar naa démb ci dimanche bi foofee ci fi moom foofee laa jullee tisbaar sëñ Moustapha am sëñ Abdou Khadir moo ngi fa jiite tisbaar ma ne ko moo ngi feddali di mboolem li nu seqoon ak sa wajuru tàddu di sunu wajur di Cheikh Salihu Mbacké di rafetlu loo de yow sëñ Bassirou saw doxin ndax sa tànk di foo ko sa wajur tegoon rek fa nga ko teg di ko ñaanal moom itam sunu borom yàggal ko fi may ko wér ba li mu yéenee liggéeyal Cheikhul Khadim yéen ko liggéeyal waajuram Cheikh Salihu mu def ko di ñaanal suñu mbokkum bopp mais nga xam ne moo mag ci doomi sëñ Cheikh yi ni ma ko waxee léegi di sëñ Khadim Mbacké suñu borom saxal ko fi aar ko moom mbooleem ay rakam ak njabootu ko sëñ Cheikh gépp adduna nag moom day niiru lu gàtt waaye gàttul ndax ku fi suñu borom andi ni ko mag ñi daan waxe njaal bin nga booy dëkk doo man dara mujj gi boo fa yàggee dootu man dara te diggante bi ngay man nag ci ngay mën a liggéeyale fa nga jëm muy ëllëg waaye nag suñu borom wax na ci alxuraan ne fa li amalu wax li amalu fa sayara allahu amalakum wa rasuluhu wal muminuun kon aaya boobu rek doy na sëkk suñu borom nee na jëf leen lu baax te mu wóor leen ne bu ngeen ko jëfee man seen borom tabaraka wa taala dana ci teg sama bët sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam dana ci teg bëtam way gëm yëpp daañu ci teg seen bët loolu nag doy na sëkk yàlla na ko sunu borom fayal ngeen ji fay
te xari ko àjjana yi gën a kawe te barkeel mboolem njabootum ji fi bàyyi yëpp ñu ngi koy jàll yoonu murid bépp waaye di ko jàll it diine islam bépp ndax taxawaayam ci diine ji ku nekk ràññee na ko